mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. Assalaamu aleykum. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. mbokki julli di fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bis bu tedd bi xanaa gàttal kàddu yi ci nu mu gën a gàtte rek ngir melaw asamaan si ak tolluwaayu waxtu wi di fàttali rek ne bis bi bis la boo xam ne daf ñuy fàttali suñu maam yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam muy bis boo xam ne du teew mukk te sa xel demul ci moom la suñu borom xañoon njaboot diir bu yàgg mu gëlbatiku ñaan ko sunu borom ba sunu borom may ko mu doonoon ku mu bëgg lool sunu borom wëlbatiku nattuwaat ko ci digal ko mu rendi ko muy doon waajur wu nangu dogalub yàlla ci nangoo faat doomam bi isnillahi taala doom it nekk doom ji nangul yàlla nangoo ñàkk bakkanam ci ndigalul sunu borom loola ñu ciy jànge rek ñun itam gën a tënku ci ndigali sunu borom yi subhanahu wa taala sunu borom am lum ñu jaral ba lum ñu digal lépp lu mu diis rek ñuy bëreeg suñu bakkan di ci góorgóorlu lépp lum ñu tere itam lu mu dëppoo ak bakkan lu mu neex rek ñuy bëreeg suñu bakkan di ko wattandiku ngir wekk aji tere ji aji kawe ji nga xam ne moom moo ñu ko tere muy borom bu baax boo xam ne daf ñu ëmbal yërmande ci rahmaan ak rahim sunu borom subhanahu wa taala bim ñuy xamal boppam daf ñoo xamal boppam ci rahmaan ak rahim wax ne bismillahi arrahmani arrahim te kenn ku ne xam ne sunu borom ay turam egg na ci téeméeri tur yu manqué benn yàlla qahaar la muntaqim la jabbaar la muhaymin la waaye bi muy xamal boppam tuddul ci tur yooyu benn waaye dafa wax rahmaan ak rahim man maay seen borom bi nga xam ne maa leen ëmbal yërmande àdduna ak àllaaxira yërmande rahmaan mooy yërmande àdduna ji sunu borom subhanahu wa taala dafa mel ni ku ko tibb rek daal di koy wis ci kaw jaam ñëpp kenn ku nekk rek ak na nga ca tooyee kenn ku nekk la ca tis ca la nga xam ne mooy xéewali rahmaan lépp dajewul ci kenn waaye xañul kenn lépp yërmande rahmaan ñu ngi tàmbalee ci sa jëmm ji bu fekkee yàlla dogal na ngay koo xam ne fekk nga ci sa jëmm ay gët gis ne yaa ngi gis yaa ngi dégg yaa ngi dox yaa ngi wax loolu xamal ne ci yërmande rahmaan ci la bokk tekkiwul ne rek faaw da ngaa war a gis faaw da ngaa war a dox faaw da ngaa war a wax faaw itam da ngaa war a ànd ak sam xel loolu ci tawféex yi suñu borom di defal ab jaam ci la bokk li la koy wan mooy ñi nga jaakaar lool te amuñ ko ki nga jan lool gisul ñu di ko wommat loolu moo la jàngal ne gis gi nga gis coobare yàlla rek la waaye tekkiwul ne lu munta ñàkk la ci yow yooyu yëpp yërmande la ci yërmande rahmaan yi jox gi mu la jox say cër bàyyee la sam xel ngay lijjanti sa bopp bay lijjanti aw nit nga am looy dunde di lekk muy rees di naan am foo dëkk am loo sutur la woo loolu lépp ci yërmande rahmaan ci la bokk yërmande rahim moom daf la koo yoor rahmaan moom lam la ci defal lépp négul nga ñaan ko dalaa defal lu bari te sakku ci nga ñaan ko fegal la lu bari te xaarul nga muslu ko waaye yërmande rahim nag lum lu yoor la mooy li tax suñu sukuraat sedd suñu bàmmeel yaatu te leer suñu jéggik siraat wayef ñu dugg aljanna jot ci ngërëmam ak yërmandeem sant Serigne Cheikh bu baax di ko ñaanal su borom gën a dëgëral taxawaayam di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom dolli fanam ak wéram ba mu gën a mën a mottali ay yéenem bu baax ci liggéeyal Cheikh Ahmadul Xadim billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdu wa shukru maan lillah
ala nabi waladi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. bokki jullit yi fu ñu fi mën a toll moo xam sunna wala ci réew mi wala ci aalam bi yëpp ñu ngi leen di ziyaar ci bis bi di leen ndokkeel di ñaan sunu borom fekke la ñu ko ay ati at di balu àq ñëpp tey balu àq ñëpp di ñaan sunu sëriñ Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool am àggale naa leen yëpp àggale naa li Sëriñ Tuubaa yëpp ba toftal ci naa li boppam te ànd ko ak moom te léppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa danañu ci dellu si bu baax di xam le ne ñoo ngi sant bu baax itam imaam ak kuréel bi nga xam ne ñooy saytu mbir yi mel ne bâche yi ak ñi toppatoo jumaa ji ñëpp képp koo xam ne sa loxo ngi ci jumaa ji yaa ngi fii nekk waxtu bu ne jox sunu borom sa yéene sa jëf say xalaat ñoom ñëpp ak kuréelu xasaayid yi ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñooy dundal diine ji ñooy dundal yoonu Sëriñ Tuubaa yi fii mooy lislaam rek kon ñoo ngi koy dundal fii bu baax a baax a baax di ñaan itam ñu wër dëkk bi yëpp di leen ziyaare di leen ñaan lii nga xam ne ndigal Cheikh Mouhamadou Moustapha jotoon ci kilifa gu tedd ga di Xadimu Rasuul te mu boole woon ko ak suñu maam yu tedd ja Cheikh Mamadou Fadal mu la xëy Buso sëñ Masamba ak ñeneen ak ñeneen loolee ñuy gën di sàmmante ak moom ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa daan wax fii la daan wax bu baax a baax wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan da ngeen di jëkkante jëm ci lu baax ci waxtu wu ne loola nag mooy jaar ci siraatal mustaqim liggéey ak jaamu yàlla te bu leen di jëkkante jëm ci ak noonu kon alhamdulilah ñi ngi am yaakaar bu baax a baax ci ñi nga xam ne dëkkal nañ leen fi mooy ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi ak ñi fi fekk ñoo ngi ragal ne li ñu yaakaar ci ñoom ñoo ngi koy yaakaar li ñu yaakaar ci ñoom ni borom dëkk bi bëggee woon dëkk bi doxee ni mooy tubal maxruusa ndax tuubal lahum wa husnu maab mënuñoo tàggoo benn yoon te lii ndigal la woon kon alhamdulilah ñu ngi leen di gën a ñaax ci wàllu googu ñu gën a bàyyi xel te doomu aadama li xew jamono dafa xaw a metti gi nag ku ko topp bu wutul dana la xaw a sànq di ñaan suñu borom jëme nañu ci ak maandu ñuy gën di maandu nit ki it lu ko tax a jóg ci lu baax daf ko war a sàmmante ak moom mu jaral ko la mu tàmbali ci lu baax mu fexe ba àggale ko bi ñuy taxaw imaam wax na ñëpp ne xutba bi sëñ Njaay wax na ko ci la bokk waaye da ngay gis ñu yàkkamti ñoo xam ne la leen tax a jóg day mel ne dañ koo dagg loola bokkul ci fulla ak fayda lii ñu def tey nga xam ne moo waral tabaski ci maam Ibrahim loolu ñu bari mën nañ cee jàng wane ne mbir lu mu jafe-jafe wax dëgg yàlla boo ci góorgóorloo sunu borom mën na la caa bett ak xéwal Sëriñ Tuubaa wax na ko la tuksiri shakwa fakun mutajallidan xatta talawnu naasu annaka munhimu waaw lu mbir metti rek muñ ko tey góorgóorlu tey muñ boo ci yàggee rek sunu borom mën na laa bett ak xéwal kon alhamdulilah loolu tey sulul asir la doomu aadama bi day gëm boppam di yaakaar boppam li mu wax itam yaakaar boppam ngir yàlla ngir wasilaam ba ko yóbbu ci yàlla mu ngi Sëriñ Tuubaa bu ko defee la nga bëgg nga taxaw ca di ko sàkku ci saytu te ànd ca ak dëgg ànd ca ak xel mu dal ànd ca ak itam wóor a wóor loo xam ne ak naafeq lu ci am ndax lu ci bare bari ci doomu aadama yi am na ñoo xam ne la ñuy wax fañ ko waxee rek da ngay xam ne lii gëmuñu ko la nga gëmul nag loo bëgg keneen ki gëmal la ko day xaw a jafe ba tax na Sénégal ginnaaw am nañu ku mel ne Serigne Touba mu taata teg ñu ca yoon wa jàpp ci suñuy wagg tegal ñu ci yoon wi muy yoonu siraatal mustaqim muy yoon wu jub wu leer wu rafet
kon nag alhamdulilah loolu xaas lañ am ci bu ñu amee kilifa gu mel noonu la ci des mooy yomb na mooy nan ko roy rek ci wàllu googu te la tàmbalee ca moom ba léegi ca doomam ya jaar ci sëtam ya ak ñi fi des ak ñëpp wax dëgg yàlla kenn ku ne yaa ngi cay bay sa wàll ñu bàyyi na fi lu ñu mën a roy lu wér a wér a wér kon nañ ci taxaw bu baax a baax a baax dëkkandoo gi itam noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax ndax tàmbali gi xëy na fu waay daanaa ko wax fii fu waay jógee dox daje lay doon waaye boo doxee fu sori tànki jàmm daje ci Serigne Touba yaakaar naa ne jàmm rek ngay dëkkandoo yi jàmm ngay am ndax jaarun xaribun afdal min axil baid waaw dëkkandoo joo xam ne moo la gën a jege ci xol moo gën mbokkum deret ma nga xam ne dalaa sori kon alhamdulilah ñëpp innamal mu'minuuna axwa fa aslihu bayna axwaykum kon ñëpp ay mbokk lañu te ñu sant lañu suñu sëriñ muy sëñ Mountakha Mbacké ndax kat Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi ñëwee ak kilifa yu baax yi ma leen limal léegi sëñ Touba daf leen waxoon ne kenn ko ne na nga dem di liggéey di jaamu yàlla tey ñëw Touba di siyaare si yaakaar naa ne kat sunu siyaar moom léegi sëñ Mountakha moo ko gën a yombal ndax yoon wii moo nu ci jàppale ak ci làmp yi ak ci yu bare bari kon alhamdulilah kooku itam ba ko sëñ Touba di wax tudde ko al Mountakha mu dem ba waxtu wi loolu lépp jafe na ba mu ñëw dellu si nekk sëñ Touba def loolu day mel ne ka ko waxoon kat moo dellu si kon nañ ko sant bu baax a baax loolu itam danañ ci woote incha allahu bu tali bi daa àggagul ndax dañuy defal trottoir bi danañ ci woote dañoo bëgg bu boobaa lu waay jàppoon mu bàyyi ko te ñëw nanu ko bëggee nu jógee fii rang fi fees yoon wi ba Touba ba ci sëñ Mountakha waaw kenn ku ne jël xasaayit wala jukki ñu ñaanal ko yàlla yàggal ko fi guddal fanam ba mu àggale liggéey bi loolu daal ñoo ngi leen koy ñaan lu yomb la wax dëgg yàlla ndax wa ama saa'ila fala tanhar moom la ñu ñaan jaare ko ci suñu borom tabaraka wa taala ñaan ko mu may ñu wa ama bi ni'mati rabbika nag fa hadith bu fekkee ñaan nga ñu may la li ci des nag xéewal yi sant yomb na kon alhamdulilah loolu itam noo ngi leen koy ñaan bu baax a baax a baax di ñaan itam ñuy gën a rafetal diggante yi di fonk liggéey bu baax a baax a baax ba wàññi tayel gi ndax wax dëgg yàlla Sénégal dëgg la àddina bépp moo jafe waaye nag nit ki nag boo xëyee nag ne damay dox dafa am ku ne ma nit ñi léegi li ñuy bëgg mooy toog muy dox ma ne ko weesu nañ foofu nelaw muy dox lañ bëgg nelaw muy dox te loolu sëñ Tuubaa santuñu ko danoo war ñun liñ ñu xamee mooy woyof nangoo liggéey ñeme coono wax dëgg yàlla sunu liggéey bépp ñu delloo ko Xaadimu Rasuul sunu ñaq yëpp ñu delloo ko Xaadimu Rasuul te loolu weesu na ndax xéewalal nu ba nga xam ne kenn ku ne won na la yoon wi nga xam ne da ngay ñaq ngir sa bopp waaw lan la ñaan rek mooy nga jaamu yàlla topp yàlla tey def sa devoir waaw li la war nga di ko def li la war door a laaj nag liñ la warlul waaw def li la war ba noppi door a laaj liñ la warlul mooy def sa devoir door a réclamer say droit loolu bu ñu ko defee rek mu baax te kenn ku ne la ngay wax sa moroom nga nar ko mu nekk ci sa xol waaw te liggéey bi it ñu fonk ko bu baax a baax a baax fonk liggéey ndax liggéey jaamu yàlla la ñu Sëñ Tuubaa bàyyal loolu nañ ci farlu bu baax a baax a baax kon bis bi dafa am lu mu demee nii rek moo tax imaam wax na ko noo ngi sant bu baax itam bëgg ñu gën koo samp mooy ay kuréeli xasida ndax jàpp nañ ne bokk na ci li nar a defar jamono ndax Dakar boo fa demee quartier ya nga xam ne bu njëkk yaakaaruñ fa woon yu mel noonu xale yi léegi ñooy espoiru réew mi ndax ñooy dem jàng ba am seeni diplôme wëlbatiku sol seeni baylaat guddi ñoom ñëpp ca quartier ya gën a ëpp doole wëlbatiku nekk benn di sol bokki yére bokk xel bokk xalaat tiim seeni xasaayit di jàng nekk benn boole seeni xel te loola ëllëg mooy indi aw yu ndax lii fi tubaab bi indi nar koo remplacer bàyyi fàtteloonu suñu cosaan fàtteloonu suñuy habitude fàtteloonu suñu ak mbaax ak lépp ba feeñal ko ci col gi feeñal ko ci jikko yi feeñal ko ci diggante yi loolee te loolu moomuñu ko nu sànni ko
te lanu maam yi bàyyil tamit lu baax aw yiw te lislaam nangu ko ñu gën a sàmmante ak loola. te loola yaakaar naa ne bokk na ci kuréel ndax da ngeen di bokk lu ngeen sol bokki xel bokki xalaat yéenante jàmm kenn ku ne la muy yéene moroomam sax ba ëpp la mu yéene boppam boole koog li ci jaamu yàlla. kon nag ibaadaat yëpp nañ koy sàmmante ak muamalaat yëpp ñu sàmmante koog moom te kenn ku ne itam boo xamul jàng du wéy waaw iqra walaw fi siin la yonent bi waxoon iqra walaw fi siin booba siin dafa sori loolu exemple waxuñu nga dem siin di fa jàng waaye li ñu ci jublu mooy mu jaral la lu ne kon jàng du weesu nañuy jàng tey jàngal xale yi ndaw ñi di leen jàngal di leen yar bu ko defee alhamdulilah danañ am société bu dal bu teey boo xam ne dana dëppoo ak ni ko Serigne Touba bëggee rawatina gox bii nga xam ne nag benn jiituwu koo ci te mu war a bokk ci sax ci yi jiitu ndax bokk na ci ñu njëkk am ndigalal Serigne Touba ñuy ñaan sëñ Ahmadou Tindodi ak magam yu baax ya ba ci Cheikh Gaynde Fatma sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak seen mag yu baax yi fi ne woon yëpp sunu borom yokk seeni leer ndax lii lépp ñoo ko waral ñoo woon a yoon wi ba tax nu ciy jéem waxtu bu ne ba yaakaar naa ne dëkk bi yaakaar naa ne am na lu ma waxoon de dëkk ba soreetu ko dëkk bi soreetu ko te loola waxoon nañ ko fañ ko tëral rek mooy gëm yàlla bu baax a baax a baax xam dogal ya nangu ko loola lañu doon jaar ak seeni ñaan ak seenub liggéey bu rafet ci lañ jaar ba lii mel nii kon alhamdulilahi rabbil alamin lañ cay mën a jàngaate itam ci maam Ibrahima mooy nga xam ne ndigal lu am solo la nit ki day am kilifa waaw ndax ku amul kilifa it jinne ne sa kilifa ki la ne bàyyil sa kilifa itam daa bëgg a doon sa kilifa loolu itam loolu la kon nanu xam li ñu yor lan la muy valeur bi muy Serigne Touba nanu ko xam bu baax a baax a baax teg nañu ci yoon wi seet na la nga xam ne moo gënoon a jafe mu féetewoo ko bàyyeenu la gën a yomb alhamdulilahi rabbil alamin kon loolu chance la bu rëy boo xam ne nañ ci jàpp te gëm ko te kenn ku ne yéene sa morom jàmm waaw day moytu jataayu way texee di ñi bari na lool ci dëkk bi majal saqaw waaw ca nga xam ne sax ay daani yu teew waaw duma yu teew mën na caa waxuma laak nag la ko suñ borom sib lañ ko bañ nga xam ne suñu borom bëggul loolu kon alhamdulilah rabbil alamin nanu gën a joxante suñuy xol di gën di waxtaan tax lu baree bari itam ci réew ñàkk waxtaan moo koy waral waaw ndax diggante yu bari damay wax ne kumpa toll na ne aw ñay léeg-léeg nga gis lu tuuti lu ñu rëyal lool fekk buñ ko waxtaanee woon lu day daal di yomb lool ci biir kër yi alhamdulilah rabbil alamin kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp kon yàlla may ñu mën ko def ay ati at bi jaahi Seydou bu jot ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.